Yeah.
Je m'appelle entraîneur Jean-Pierre Coly. Bon, ñu Atlantique lañ bokk. Bon, tey on est venu pour mon deuxième jour bi concernant les enfants là, les joueurs, plus particulièrement dit. Bon, ñoom tey lañu def seen deuxième jour pour concernant l'évaluation, concernant la détection des jeunes. Bon, pour le club athlétique. Parce que dañuy waaj ubbi championnat bi. Donc ñu ngi koy dooree par des détections des jeunes joueurs ak les différents cadres waaw cadres yi lépp lañuy boole bon ñu mën a def détection bon pour suñu championnat bi waaj a ñëw quoi bu ñu waaj a préparer. Asalaamaaleykum maa ngi nuyu les coachs de l'Atlantique tey jii ñu war a def détection joueurs yi décroché ñaari catégorie junior ak catégorie senior war a dëgmal aussi championnat bi mu war a démarrer le 14 war a démarrer ñu war ko débuter ak ouverture plus championnat Sénégal ak coupe du Sénégal loolu yaakaar naa ne moom la ñuy débuter ma ñëw ànd ak techniciens yi nga xam ne tey jii ñooy représenter Atlantique fii ci Guédiawaye di ay grand entraîneur ay entraîneurs yoo xamante ne wax dëgg yàlla am na lu ñu représenté ci bloc 16 bu Guédiawaye bii kon donc dafay baax tey di ñu démarrer suñuy activité ci championnat bi war cee participer bu baax a baax championnat bi tamit aussi participer wuñu ci pour dem rek participer pour nii non dañoo dem aussi pour décrocher dara. Bon décroché bi dañuy permettre aussi ci coupe du Sénégal bi aussi ñu représenter ji dignement muy bloc 16 bu Guédiawaye loolu la ñuy préparer incha allah. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu gars yëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant bon di leen wax ne bon ñun ñu ngi Atlantique presque ñun ñoo sos Atlantique mais dañ ci ànd ak suñuy collègues yoo xamante ne ni vraiment ay entraîneurs lañ yu ñu ràññee yoo xam ne def nañ benn performance bi ñu koy gis kon ñooñ la ñu bëgg a àndal ren. ci Atlantique pour liggéey pour mën a gën a améliorer jëm ci kanam bon vraiment ñu ngi am contenté bu baax waaw di rafetlu tamit bon li nga xamante ni moom la ñu organiser muy benn dernière journée bi muy test bi bon décrocher li nga xamante ne ci senior bi ak junior bi pour préparer championnat bi bon championnat bi nag dañuy ñaan yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilah bon liñ ci séntu yëpp mu am ci incha allah vraiment ñu ngi am contenté bu baax a baax. ma leen di nuyu ñu fi nekk ñëpp coach yëpp man la coach Jola nekk Atlantique depuis daaw yàlla def ren ñu ñëwaat te bëgg nañ sauver saison bu ren tey test baa ngi nii dernière journée lañ nekk nii di ñaan yàlla jàppale ñu ci dernière journée bi wala ñu mbëbët suñu borom jàppale ñu am ko wax ni nag jaru muy gudd ñaan bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin objectif buñ bëgg yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam. asalaamaaleykum man Kalia coach di nuyu staff yëpp ñoom Jibi ñoom Kanjek ñoom Père di nuyu ñëpp lii ma fi gis rek dafa doy xel quoi parce que lii ma gis rek doy na ma
parce que ay coach ñoo fi nekk ñoom Famara ñu jibi ñoom ñëpp Atlantique nag c'est Atlantique la parce que ñoo ko sos parce que bii dina uuteeg yeneen yi quoi dina uuteeg yeneen yi Atlantique ñu dañoo bëgg koo xam ne ñu jàppale ñu si équipe bi parce que ñoo fi présenté Guédiawaye ñëpp jàpp si ñëpp ñëw ñu jàpp si équipe bi ñëpp jàppoo nekk benn te bii pas dina changé ak beneen parce que bii dañoo ñëw pour sori parce que li ma gis nii rek doy na waaw ñun lu la si ñun mooy ñu am ñuy jàppale seen équipe bi ñun loolu lañ bëgg ah parce que équipe boobu moo amul kii du dem waaw parce que ñun ñu ngi nii ku nekk dafa bàyyi si te ñëw jàpp si ñoom jibi ñoom Kandji père ñun ñëpp bu ñu amee ñoo xam ne dañuy taxaw suñu ginnaaw ku mel ni ay maire yi ñuy jege wala leen loolu la ñuy ñaan quoi loolu bu amee rek ñun suñu kii bi day am parce que kuy tàggat ay xale dafa metti moo metti nga bàyyi si tamit tàggat ay xale day metti moom la ñuy ñaan quoi di leen ñaan bu baax yow Atlantique yëpp yàlla na yàlla may jàmm. waaw gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare vraiment di am kontante bu mag a mag fekk bi ñu fekk si tey club bi nga xam ne tey mooy Atlantique voilà ñun nag ñu ngi fii vraiment bi mooy deuxième journée si wàllu test bi yaakaar naa ne groupe baa ngi fi comme ni ko gars yi waxee rek wax ji moom mënut a sori quoi. naan yàlla lépp luñ ci seen suñu defal suñu borom may defal ñu ko wala liñ ci séntu yëpp ñu defal ko incha allah ñu ngi ziar ñu ngi jégal bu baax. waaw Aziz ñu ngi lay nuyu coach ginnaaw bi ñu ñëwee tey fekk ngeen doon def benn test bu am solo ñu lay bàyyi nga présenté rek ñu ñëwaat ci li amoon fii tey. waaw maa ngi lay nuyu vraiment di rafetlu seen teewaay fii kontaan naa si trop vraiment li ngeen ñëw assister ñu donc kontaan naa ci maa lay féliciter vraiment encore une fois di nuyu staff technique yëpp dans sa première partie. waaw ginnaaw bi ñu ñëwee tey ci tënk rek ñu bëgg a xam côté club bi yan jafe-jafe ngeen am ak actuellement ci lan ngeen di lan ngeen ci wàllu championnat bi ngeen di jëm ci lan préparation bi fan ngeen ci toll. waaw xam nga championnat bi moom ce sera bientôt donc ñëw na ba pare ñu ne amateur lañu professionnel bi ngi démarrer le 7 amateur bi bientôt préliminaire yi le 1er novembre moo tax ñu nekkoon ci phase test yi nii vraiment les entraîneurs aussi tamit def nañ seen rôle parce que vraiment ils sont très pragmatiques ñu ngi ci donc avec le staff technique le DT accompagner affaire bi tey nag moo nekkoon terminaison test bi bon vraiment mais ça a été avec une bonne réussite gis nañ loo xamante ni vraiment suñu xel dal na fi donc joueurs yi ñëw nañu répondre appel bi les entraîneurs aussi def nañ seen rôle mais malgré tout championnat moom ku ne xam na jafe-jafe mooy metti beeg ak yi ci war yëpp donc fere la metti na yàgg na mais courage moo koy def parce que football aussi passion la ñun football suñu ADN la nekk passion la donc moo tax toujours bu ñu koy def rek dañuy def tout pour satisfaire les enfants avenir u xale yi moo ñu fi bàyyi. Atlantique nag mooy li may wax rek Atlantique moom club bu entraîneur yi la mais club bu département Guédiawaye donc patrimoine Guédiawaye la voilà tey moo tax ñu ñëw fii bon préparé parce que xool daaw suñu saison bi ñu def saison bi extraordinaire la ba qualifié play-off tout ça malgré ak décisions yi ñëw yooyu yëpp ñu nangu ko cette fois-ci am nañ beneen vision wax dëgg yàlla. bon maanaam comme ni nga ko wax rek sa club bi yaakaar naa Atlantique ko dégg xam ni ak performance yi muy def nekkatul club bu ndaw mais ñu yor wàllu sport bi ci côté Guédiawaye ndax ñu ngi leen di bàyyi xel ñu ngi leen di jàppale. waaw effectivement xam nga soo xoolee tey équipe bi mi ngi def performance mi ngi progresser mi ngi dem te chaque année da ngay gis ñu gën di progresser moyen nag amu fi mais expérience moo ngi fi ak management ak vision à long terme donc loolu moo ñuy permettre donc ñuy am benn avancement mais malgré tout aussi bu dee ci côté jàppale bi moom vraiment des na waaw ñu ngi wax monsieur le maire de la maanaam monsieur le maire bi de la ville moom jàpp ci parce que aussi war na ci jàpp loolu mooy dëgg bu ci jàppee daf ci war a jàpp bu ci jàpp aussi daf ci war a jàpp donc am na ñoo xam ne nag ay bonne volonté leen ñu ngi fi ñu ngi jël seen alal di ci def ku ci mel ne suma frère président Idrissa Ba mi ngi jël dooleem di ci def ku ci mel ne président Ama Seyid Ndiaye donc chargé de relations extérieures moom tamit ñu ngi ciy jàpp vraiment ñi ñu war a jàppale daal ñu ngi ci jàpp ñun tamit bon yaakaaruñu ci mairie bi aussi ñu ngi débrouiller di demal suñu bopp parce que xam nga club moom mënoo ko yaakaar ci ay mairie ak ay yenn affaire yi donc da ngay wut say fukk say juróom xam nga taaba mais club dafa metti parce que boo xoolee dépense yëpp ci poche président bi day jóg ko jóg da nga naan président alors kooku nag dafa laaj accompagnement bu extraordinaire accompagnement lay laaj.
mais ñoom ñoom xam nañ yéen activités yi ngeen di def ñoom ñu ngi koy yëg maire bi quoi ñi ci teg seen bët tamit. effectivement ñu ngi koy yëg mais dinaa féliciter bon ku ci mel ne suma ay maire yoo xam ne mënuma ñàkk sax tudd leen ku ci mel ne maire Ndiarème Limamoulaye ak maire Médina Gounass Baydi Ba ñoom moom vraiment ñoom waxuma sax waxu football bi mais samay frère lañ sama état de santé dañ ma ciy jàppale bu baax parce que ñun tamit fu ñu xam-xam ne bon actuellement xëy na li ñu mënatuñu ko mais comme duñu séddee te xam nga santé dafa riche santé dafa fort nit amul lu dul santé mooy valeur donc ñoom sama côté santé ñu ngi ma ciy jàppale mais dinaa féliciter aussi maire bi nga xamante ni maa ngi ci commune am muy Racine Talla moom damay ne mention spéciale et puis dama koy féliciter solennellement moom Racine maa ngi koy woowaat solennellement mu Azir te mu jàppale Atlantique puisque équipe bu frère am parce que ñun tey mooy li may wax rek dañu am reconnaissance au niveau international reconnaissance nationale xam nga équipe Atlantique mook Jaraaf ñoo yem benn statut mook Guédiawaye FC ñoo yem benn statut mook Espoir et dans l'ensemble de l'équipe alors que kay reconnaissance yi ñu am pour FIFA CAF fédération alors que tey ñun am na benn taxawaay mu neex mu naqari tey ay autorité département football bi la te ci commune bi la ñu basé wu kon maire bi war nañu gën a mën a jàppale malgré tout nag moom kenn mënu ko sikk ndax lu mu yëg da koy faj lu mu yëg da koy faj jotaay nag amagul toog amagul mais xam naa ne bis bu ñu toogee dina jàppale Atlantique man ba ma xam ne jàppale na Atlantique parce que nit la boo xamante ni aussi dafay fekk ay nit yu génn ci société bi mu jël alalam delloowaat leen ci société bi comme nit bu ñu nekkee ci société bi regroupé plus de 100 jeunes ñi ngi nii te yaakaar naa fu ñu leen joxoon ñu dem staff technique bi gis nga ko ñi ngi nii ñi ñëpp tey ils sont majeurs et vaccinés ku ci nekk tey yaa ngi ñaari jabar wala ñetti jabar te am na lu leen war te am na lu ñu war la ñoom mais tey soo ko amul sax duñ la ci topp ndax amour bi ñu am bëgg a développer Guédiawaye tey ñii ñëpp tey commune bi moo leen waroon jël en charge di leen fay mais donc comme loolu yëpp amul xam nga donc dañuy nekk daal di liggéey en tout cas toute façon ñu ngi koy tàllal loxo di ko waxaat monsieur le maire Racine Talla ñu ngi lay tàllal loxo ñu ngi lay tàllal loxo bu baax a baax a baax di la wax nag carrément bëgg nañ aussi nga ñëw ci Atlantique bi nga ñëw taxaw ci mais est-ce que yéen a ngi def ay démarches pour mën a toog ak moom. waa si ñi ngi def ay démarches yi ñu ngi koy def mais comme moom dafa amul woon bon jot ñu ko woon RTS comme directeur après le passage bon ci ak régime bi dem xam naa actuellement dina am temps pour ñu mën a toog waxtaan ci projet Atlantique moom projet li may wax rek projet bi 5 ans la projet bi 5 ans la déroulé nañu en même actuellement ñu ngi si 3e année bi di déroulé 3e année bi incha allah avant fin de saison ñu bari dinañ dégg Atlantique ci beneen façon 2 dernières années yi nag aussi xam naa ne Atlantique dina aboutir lu mu bëgg beneen bi tamit Atlantique dafa am projet bi mu am mooy Atlantique Sport Étude Académie loolu ñi ngi liggéey chercher l'espace pour xool partenaire yi nan la ñuy investir pour ñu mën a encadrer xale yi ñu def sport étude parce que loolu suñu rêve la quoi vraiment moom daal ñu ngi koy woo mais félicité naa ko sant naa ko gërëm naa ko parce que xam naa fi mu toll ci man Racine bëgg na ma jox na ma suma cër te su ma ko woowee rek xam naa ne dina ñëw te incha allah rabbi am naa yaakaar dinañ jàppale ñun ñu war a jàppale. mot de la fin mooy tëjee. waaw mot de la fin mooy d'abord sant le président Idrissa Ba président Doudou Dieng et le président Ama Seyid Ndiaye parce que ñooñu aussi dañ ma accompagner dañoo ma jàppale ñu nekk suma frère yu baax sant tamit Ansou le secrétaire administratif Samba Diallo suma doom yi nga xamante ni ñu ngi ci équipe bi accompagner ma femme parce que chaque grand homme derrière y a une grande dame ma nekk une dame battante nga xam ne fu bët foofee day jóg sacrifier jël alalam joxe ko pour équipe bi avancer loolu moom c'est à déplorer te dama koy wax parce que lëg bu lekkee alum da koy gëlëmee coy mais su laax bi neexee tey ba ñu mun ci agsi ñun ñëpp tey ñu mun ci agsi ba ak fii ñu toll c'est grâce à des entraîneurs
Comment ça? Le directeur technique, Djibi Kandé, mention spéciale, parce que lui, c'est un entraîneur, c'est un entraîneur hors pair. On a travaillé ensemble. Depuis Atlantique taxaw mi ngi ñëw dina jël alalam dina jël xam-xamam dina jël dooleem mu ngi dëkk ba Thiaroye Azur mais musul bàyyi mi ngi si équipe bi encadré staff technique bi su lui le directeur technique maa ngi koy sant nag ci apport bi mu am ak yéene bi mu am ci équipe bi réussite bi ñu bëgg ci équipe bi yàlla nañ ko yàlla defal ñun ñëpp ñu fekk may nuyu aussi tamit le staff technique mooy ñi nga xamante ni ñoom la jiite commençant par doyen Diop Père Diop Koli mu nekk nit koo xamante ni vraiment depuis moo xamee ba léegi kilifa la mag la xam nga mais vraiment bàyyiwul benn yoon mais tamit may beral nuyoo ñaar ñoo xamante ni ñoom duma leen sax nuyu dama leen di bàyyi ak yàlla ku ci mel ne Famara Sène Famara depuis Atlantique démarré ñu ngi nii suma côté du daw du daay du dem fan loo ko wax loolu Atlantique bugg ko soo ko joxoon ay milliards Atlantique bu taxawee moom bàyyi na loolu Atlantique la soxla Atlantique rek la gëm maa ngi koy ñaanal moom it mu am fi réussite incha allah ba am ay sélection équipe nationale mais aussi mënuma fàtte tamit Kalia nga xamante ni dama ko yor comme joueur et bi ma ko yoree comme joueur aussi xam nga encadré ko mu pare comme joueur nekkaat encadré ñëwaat suma wet di ma accompagner loolu c'est à déplorer dama koy saluer mais aussi dinaa féliciter Joola nga xam ne moom depuis mu yëg projet bi mu ñëw depuis indi apport de soutien Joola moo nekk na le indi apport de soutien indi valeur ba pare nag di ci sonn kon ñii gëm nañ projet bi ku ci mel ne am maa ngi koy féliciter aussi Amadou moom tamit ku jàmbaare la staff technique bi yëpp maa ngi leen di féliciter di ko jël nag félicitation bi maanaam ak nuyoo beeg ngërëm bi di ko jox directeur technique ak seen doyen choc ñu tellee ko ci ñoom ñëpp muy Joola muy Kalia mi nga xamante ni vraiment sama cheikh la suma xarit la Famara mi nga xam ne suma frère la suma lépp la ñooy mënuma leen fàtte am ba ci Maodo nga xam ne ren lay doog a ñëw mais wane na apport kon donc staff technique bi maa ngi leen di féliciter mais aussi je vous encourage les joueurs yi nga xam ne ñi ngi fi woon depuis ñu démarré ba léegi ñi ngi fi ma tudd ci kenn rek wala ñaar ku ci mel ne Lamine Varane wala Mour ñoom projet bi lañu gëm te projet boobu ñu gëm damay ñaan yàlla tey ñoom ñu fekke lépp li ma leen wax chaque jour que je fais Atlantique patrimoine u Guédiawaye la Atlantique patrimoine u Guédiawaye la un entraîneur moo ko taxawal créer ko ñëw taxaw les entraîneurs ñëw kon équipe bi équipe bu entraîneur yi la li gars yi mën nag ñun mënuñu ko parce que ñun duñu ay businessman nous sommes des sportifs donc quel que soit alpha foofu la ñuy taxaw parce que ay sportifs lañ amuñu li gars yi am mais ñi ngi débrouiller nag ñu ngi jugo ko daanu di dem mais aussi daal maa ngi woo suma mère suma xarit suma mag suma genn wàllu Racine Talla maa ngi koy woo bu baax ci Atlantique loolu daal laa amoon donc message bu ma waroon jàllale ak dernier mot bi et puis ren tamit ak engagement bi vraiment xam naa ne am na nu ñu taxawee te maa ngi ciy gërëm directeur technique encore une fois président Idrissa Ba président Mohamed Seyid Ndiaye moom tamit maa gis naa jàppaleem ak sama rak Idrissa ak Doudou Dieng président Doudou Dieng loolu daal laa amoon message bu ma waroon véhiculer pour sama dernier mot yéen tamit aussi maa ngi leen di sant seen caméraman yi ak bon vraiment Xel mu Sell TV Codé Ndiaye président directeur donc sant naa la gërëm naa la xam naa ce sera bientôt man tamit ma commencé sama émission vision ak waxtaane kook sa sport ñu ngi koy waaj a def moo xam ne émission concept bi maa koy def dinaa ci waxtaan ak entraîneur yu bari seeti leen dem seen kër waxtaan ak ñoom ñu waxtaan ci football waxtaan ci développement football waxtaan ci l'avenir bi et tout ça donc na ma ci ñëpp ñaanal ñu ngi koy préparer jërë ngeen jëf merci beaucoup